gis gi bant baa ngi nii ma teg sama tànk yaakaar naa kon fii la sëñ Tuubaa julli woon ci ni nga xamee noonu la ko téere bi waxee loolu li l'histoire kii bi tàmbulee nag ñu taxaw fi nii tey ci benn fan ci àllarba ci weeru Saabaan la mooy baraxlu benn fanu baraxlu ci 2026 1447 ci xijir bi di weeru Saabaan lañ taxaw fii di def siyaar bi léegi nag li sabab yëf yi yëpp waxoon naa ko ne mooy bëggoon a génne sëñ Tuubaa booba nag daal di koy jaar ci chef yi fi nekkoon te kañ ci jiitaloon mooy ku ñax mbaaxaan booba chef de canton bi ci côté bi yëpp moom moo ko yilifoon léegi nag bi sëñ Moussa Ka di ramasser événement yi ba agsi daal di leeral nag biñ demee te yàlla dogal bër sin dem seere fa seereem soosu ñu walbatikuwaat loola xëy na doyut tubaab bi convaincre ko mu daal di walbatiku woolu chef yëpp ne leen préparer leen il faut que ñu dal ci kawam ndax xarekat ngañaa la mooy attaqué dootoo bañ attaqué la xam naa loolu lañ bëggoon mu daan ne keroog la asona ba dellu jaaju dem ndar kalaame Bamba miy faj aajo histoire nag bu ñu ko dee jàng du ndax mboolem ñu fi tudd ñëpp seeni sët ay taalibe lañ waaye l'histoire dañ naan na taarix laa yor xam l'histoire amul déformation soo ko defee rek la nga bëgg a wax doo ko wax ni ko sëñ Moussa Ka bindee la lañ ko bind xëy na nam ko waroon waxee par benn tudd ay nit defu ko waaye dafa ramassé keroog borom ndar boole koo ki quartier kon foofu la tàmbulee wane ne la kon quartier yi bi ak bañ jógee ndar nga xam ne tubaab bi ci boppam ak arme bañ àndan gendarme yaa ki espèce ndaw gàcce ñoom ñëpp daal di ànd commande ak alkaati ak soldaar ya ñëpp bawoo ndar dal di ñëw ca saasa kon fan lañ ñëw ñoom kon barab bu ko ëpp histoire kon amut maanaam barab bii la quartier jàkkaarloo ak sëñ Touba face à face daan ne mu boole ko chef yi ak seen buur ya ak seeni dag kenn desul ci réew mi majang déglu bu baax majang ca Ganjool takki naari góoram ànd ak dagam ya ànd ak ay dagam ak puudaram ànd ak ay dagam ak puudaram mooy booba fetali puudar lañ ciy def barak ca waalo dal di jàll dex ya mooy waalo kon woo nañ baragi waalo ak Ganjool ñawoolu foofu kon waa dëkk bi réew mi côté bi taxut a wax daane barak ca waalo dal di jàll dex ya ànd ak dagam yëpp di dégg sox ya mooy niñ doon defee seen entraînement yooyu ak niñ doon defee seen bal yi di xool poudre yeeg yu mel noonu loolu arme yëpp a koy def ñu woolu Buur Siin Kumba Njam moo jiite kàngam ya yor xare ba ñuy société kon biñ dajee Buur Siin Kumba Ndoofeen lañ désigné comme koo xam ne ci buur yi chef yi maanaam mu yor cotisation yaag nangam yaag yooyu te Buur Siin Kumba Ndoofeen bii bu leen fàtte ne moo seere woon sëñ Touba moom mii Buur Siin Kumba Ndoofeen siin la nekkoon ñu woolu bay bayaar manel mu wuy si ak ñoxam mboore chef yëpp yi daw si kon da ngay daal di gis ne niñ àndee ak waa li ma la wax ne la sëñ Touba waa réew mépp la jàkkaarloo ñu wool bër Saalum mu ànd ak Saalum ba mu ñëwee ngay siñi mooy fi maam Balla nekk boo jógewoon fi tey jëm fa da ngay jublu penku rek yaakaar naa moom it ay quelques kilomètres ci kanam la war a nekk fa lañ toog nag def seen entraînement boobu niñ fetal xool poudre yeeg yi def yëf daje fa daal di watatu nag jëm si côté bii pour mu gën a nekk direct ak Mbàkke ndax fi ne boo xoolee tey gis nga forage baa ngi nii seen nga ko sa bopp forage baa ngi nii kon diggante bi daanaka boo xoolee ay 3 kilomètres daanaka du ko mat waaw mu Mbàkke ngi nii seen nga ko forage bi nii de kon fii dafa def direct lii tax ñu ñëw fii taxaw kon bi ñu ñëwee nag sëñ Touba it bi mu jógee man damay wax sax na kan moo wax sëñ Touba ne ko ñu ngi boor bii parce que booba comme bi ñu dajeeg ndaw yi waxut dafa waaxu rek ñëw mais xam na ni ñu ngi miril xam na miril kon sëñ Touba dafa xamoon réew mi bon léegi mu teg te ne ba ñu ñëwee ngay si ñi lañ woo Bamba kon foofu lañ ko njëkk a woolu Buur Siin di aaye loola kay capitaine ba daane capitaine bi déedéet buñ ko woolu fii kon Buur Siin lépp lu mën def na ko waaw ñu yónni ndaw mu wàcc laa ak ngaabu ñu yónni ndaw ne ko demal laa chef de canton bi daan falu laa foofu la nekkoon ngaabu tamit fi lañ assassiné woon le lieutenant Mene waaw lieutenant Mene barab la woon boo xam ne waaw kii Tanor bi mu ngoñ tali biir ma bi mu bëggee dajale mboolem ceddo yooyu foofu la ñëw daal di fay campé def ko commencé def ko base ci base yi la bokkoon
léegi nag kii seere woon kii waxaloon Buur Sine Coumba Ndoffène ki ko joxoon information bi ci sëñ Touba waa Amadou Diouf ci ñiy farulaa boobu la bokk mooy ñi sant Diouf tey farulaa boobu kon l'histoire mooy noonu rek la demee Buur Sine mu daan ne aljuma ñu yónni ndaw mu wàcc laa ak ngaabu woo yuga kon yuga ndombar moo fa nekkoon ak basin mii moom nga déggoon sëñ Moussa Ka di wax ne moo àndoon ak kii te nekkoon ca ron néeg ba ci biir Mbàkke booy dugg Mbàkke ci côté hôtel bi côté bi fari nii fa lañ ko takkaloon ay néeg yoo xam ne campement lañ ko tuddee woon léegi nag foofa la mbaaxaan nekkoon sëñ Tuubaa jógee daaru ñëw fekk ko fa wax ak moom tabarkaal la ca xew-xew ca mu jógee fa waaye mu gis ne kii kat dafa mel dafa am lu muy làq sëñ Tuubaa gis ne ko yow du ma sa morom ndax ku ne xam na ni ñoom dañoo séqoon ay lien digganteem ak baayam moo nekkoon Xaadimu Mur Anta Sali ñu bokk nekk mu xamee baayu mbaaxaan ca Saalum kon da ngay gis ne lépp lu mu duggoon daanaka tubaab yi la woon te tubaab yi buñ la falee ñaare jàngal la surtout ñi ci bari ci ñëwoon fii ñoo leen doon defal seen daje yi fële ca France boo demee ci archive yi da nga ko ca fekk ak di leen xamal nan la nit di organiser woo nañ la ñuy takkee drapeau nan la ñuy respecté yëpp yooyu pour dëgëral seen bopp léegi nag bi ñu wooloo basi moomu ñuy naabo maanaam ñuy remplaçante kenn ku nekk di jël place su ka ca des aljuma lañ wëy fa ngay di fetalu foofu lañ defee kon seen entraînement yooyu ma doon wax réew mépp as maanaam kon réew mépp daw li tàmbalee diggante bii ak ba ngay dem Daaru Manaan Mbàkke fi nekk te Mbàkke boobu ñëpp ñu ci bëri dañoo as daw yaakaar naa boo dégloo sëñ Moussa Ka am na fu muy nett naan keroog ca takkusaan wala ca boori timis la romb seen biir dëkk daal di laajte boobu maam Ousmane Ka mooy bàyyi waaw mooy bàyyi sëñ Moussa Ka waaw boo sëñ Moussa Ka xale la boo xoolee âge bi ak date de naissance am da nga gis ne booba ndaw la waaye mi ngi santu baayam ñoom rek la fa fekk far sëñ Moussa Ka am na sens boobu kon ba mu koy way ca way ba daf ni boobu man ak saa baay la fekk ci ca jàkka ja romb ko fa ndeysaan baayam daanu ca jël bay jooy ndax lii ñu jàpp sëñ Tuubaa di ko yóbbu fii la jógee nag ñu daal di ko yóbbu mooy yoonu gànnaar wa réew mi as ne meng daw ba dem Ndulo kon bari na ñoo xam ne ña nga làq ko jógoon Ndulo léegi mu daan ne amat ñëwal lañ dellu woolu Cheikh Bamba lañ woolu Cheikh Bamba amat ñëwal a ngi nii moom defe naa ne 1 kilomètre tuuti la diggante bii wàcc suñu penku nii léegi tubaab ba woolu ko te moo yor xare ba kon tubaab yi ñëwoon nañ seen bopp keroog bésub gaaw la kon samedi ca takkusaan bi sëñ Tuubaa ba mu àggee di ñibbi lañu wax maam Cheikh Anta ne ko waxal na wax Njoogu Njaay la yónni ci sëñ Tuubaa ne ko sëñ Tuubaa ne ko tubaab bi nee na nga wuy ji njaareem ne ko mbaaxa nee na nga ñëw njaareem ñoom bi ñu jógee fii dañoo dem njaareem fekk ko fa keroog bi mu demee ci lañ ko fanaanal ci biirub société foofu la sëñ Tuubaa doon wax ne raamu masiri ilaa Jurbel la sa sin la waaye no sirrement fi sayri maa raamu bi mu jógee fii tey ba jaar njaareem gi la ko def mu jaar fa ñu daal di koy yebal moo yoon wi nga gis soo demee Daaru Xafoor soo demee Ngaabu soo demee ci tooli Paaleen yi jullikaay yi nga fi gis yooyu yëpp nga dem fële Reefan jullikaay ba nga def jaar Tool jaar Peex jaar noonu daal dem Tiwaawan ba mu fa jógee daal di jaar ci dexu njug gi fa la jëlee dem fële kel fa la jëlee saxaar soo seetal boobu dox nga xam ne da ngay war rek di wàcc di julli timis ak julli gee ka dem yëf waaye Sëñ Tuubaa nag daaw dox ci naaj fu ko jant masaan bëggati moom foofu lay yendu guddi it am na waxtu woo xam ne bu mu fi accès day daal di toog diggu guddi ndax jaamu yàlla yi mu daan def bu demee nag ba fajar gi di xar daana jóg su doxee ba subateel julli jot mu wàcc julli ñaari jullikaay yi nga gis ci yoon wépp ginnaaw l'histoire bii la ba tey moo tax nga dégg foofu ju bëri jullikaay léeg-léeg nga gis ko naan lu tax julli ba tey l'histoire boo xamul dalay jaaxal kon Sëñ Tuubaa dowul ne dafa demoon rek di dem fee di julli di ñëw déedéet buy dem di dem fu ko julli fekk dafay julli te Sëñ Tuubaa suñu borom defal na ko fii de ñun ñi doonoon ko ne gis nañ ne lu nawet bi nawet dafa alañu woon ni leer nañ boo fi dikkee xam ne fi la Sëñ Tuubaa julli fii la bi Sëñ Tuubaa di bëgg a waaj ngir bëgg a dellu Sëñ Omar Gelongal way jur Sëñ Cerno Gelongal wax na Sëñ Tuubaa da ko wol sama baay moo ko nettali te booba li ko desee yaakaar naa ci ay fan yu néew la ndax man àllarba laa ñëw alxames àjjuma te samedi la nelaw dimanche lañ ko dëjël mu ne ma ci la ma nettali daa ne ma Sëñ Omar Gelongal Sëñ Tuubaa bi mu ko wooloo mu dem ci jamono bi mu fi bëgg a bàyyi ko di waaj ba mu accès mu ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de damay bëgg a def ab tukki mu ne ko Mbàkke te loolu Sëñ Cerno Gelongal nettali na ko jékki di fi tukkeeti kat mooy yëngal réew mi mu ne ko lu tax mu ne ko kenn da la ci bàyyi soo jógatee ñëpp jóg
de boobu la Sëñ Tuubaa di wàcc ngir bëgg a dellu ci borom. waaw dafa am lu ko liyee ak lii barab bi ma li ko bëgg a nettali. waaw noonu la ko waxee sëñ Thierno Gelongal nettali na ko mi ngi ci kase bi daan ne ko lii sëñ Thierno Gelongal moo ko nettali lii sama baay moo ko nettali kon wér na daan ne ko damay bëgg a tukki mu ne ko jékki fi di fi tukki de mooy yëngal réew mi mu ne ko lu tax mu ne ko kenn dootu la ci bàyyi ndax booy dem ñëppay yëm mu ne ko du demee noonu di mu ne ko lu muy demee mu ne ko dama leen di bàyyi ci liimaan lislaam lihsaan mooy ko dama leen tënk ci diine ngeen di jaamu yàlla ci gëm yàlla ak ci tasawuf bu sell ba mu fa jógee nag ca yoon woo la ko wax ne ko Omar mu ànd sama jullikaay ba mu fii ñu toog barki borom Tuubaa lool fii la ko waxee ne ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko fu ma julli lii sama baay moo ko net daa ne ko fu ma def jullikaay ku xamoon la fi te sëñ Musaa Ka sax wax na ko ku ko xamoon def ko dëkk te doo fa jóg kon ba muy jógee foofa nag nee na mu am lu ma koy wax ne ko jaaral ma fa sama jullikaay ba kon sëñ Tuubaa bi mu demee ba di fi bëgg a jógee sëñ ko Omar Gelongal daara jaa ngi fii ci ginnaaw ba tey daanañ wàññi konte fas ak suñ ndax kër Cheikh mooy fii rek kër Cheikh fat kër safla kër daara ñoom sëñ Thierno Gelongal mi ngi nii rek soo jéggee tali bi defe naa soo jéggee tali bi jëm Kayal soriwul foofu ak kër sëñ Cheikh Fattakom bala ngaa jéggi tali bi kon mag ñoo ñëpp fii lañ nekkoon doon liggéeyal yàlla Baye Moustapha nett na ma sama baay ko jur sëñ Mourou Moussa ko fekk fii ci kër gi jógee ci daaraam ci doon naa la wax fekk ko ci kër gi mu ne ko soxna Amida dafa am doom mu ne ko ndax am naa fi tur mu ne mu dugg ci ne ñu indi liir ba mu tudd ko kon loolu l'histoire bu leer la ak fii ñu taxaw nii tey sëñ Abdoulaye fii la dëkkoon Abdoulaye moom sëñ Fallou ma nga dégg fii la ko sëñ daan waxoon ne ko demal neel sëñ Fallou ne ko dëkk bi de maran na maran goo xam ne daanaka barab yu saf yi boo daanaka ko taal mu tàkk demal ne ko daal ndox lañ bëgg ba mu demee wax ko sëñ Fallou ne ko waxtu ngeen ko soxla mu ne ko Mbàkke waxtu mu dikkee baax na mooy maam mi sëñ Modou moom mi ngi ci rajo bi di wax bi mu ko waxee loolu léegi nag jamono léegi nag l'histoire dañuy def ne doo ko bëgg a tudd boo demee ba ci nit koo xam ne boo ko tuddee jàpp ne da nga koy yëkkati nga stand bàyyi ko loolu man du sama doxin waaw léegi nag sëñ Fallou bi mu ko waxee ne ko toogal mu añ ba noppi muy yebal ko muy ñëw xam nga diggante bi bu dee 3 kilomètres booy dox booy jub ay takkusaan ak yooyu bi muy jub dëkk bi xiin wi daal di tàmbal di xitti mu jël mbubb mu mag mi yenn ko bi muy dugg kër mirin gii la doon waxee naan maa fi gën ab sëriñee sëñ Fallou fi gën waaw fii taw booba loolu la wax daan taw bi daf ne kon kañ ngeen ko soxla la ko wax waaw kër gee ngay gis nii ci guy yi nii alaaji Lamine lay moo fi dëkkoon moom it moo doon alaaji wax dafa dajale woon xaalisam ne li may demee màkk dama koy jël jox ko sëñ Fallou mu defal ma ko ci jumaa ji moom nga dégg ñu ne alaaji Lamine moom it la jaan ci maatoon jaan ci sëñ Fallou jooju nettali ba alaaji moo ko nettali woon sax moom nit mi ngi dund yàlla na yàlla gën a yokk leeram moom fekke woon na ko te mi ngi dund kon l'histoire yi am na ci yoo xam ne nit ñi ñañ miin a laaj rek la ñuy laaj waaye dama naan leen am na fi l'histoire yu bëri waaw kay dafa bëri ndax sëñ bi seetal nit ko dund juróom-ñaar fukki at ak juróom sëñ Tuubaa moo la dund soo xëy di recevoir ay nit soo léegi li ngay waxtaan lépp daanaka ci ñeen rek nga ko yemale lu bëri da lay réer kon nag lii tax barab bi am l'histoire Alaaji Lamin lay moomu jaan da ko mat fii boobu ku ne xam na ne kër goo dugg daanaka ñu ci bëri yàlla may na leen lugu jaan ñu nekk ci mënuñ ci dara ñu ne nañ leen wooyee suñ daanu moo jël sama baay man moo dëkkoon fii ci guy gi ma doon wax léegi bi mu ñëwee daane leen lugg mu të maam awa mbéy tey boo ko laajee mu wax la ko fekke nag moo yor Alaaji Lamin na ko yoroon ne mu daan ne jaan ju të suñ daanu day bay boo ngeen yóbbu ko suñ Fallou ñu yóbbu ko ca fekkuñ ko fa ñu jaar suñu Abdou Khadre mu ñaanal ko ba suñ Fallou dikkee ñu indi ko ba Alaaji nee na suñ Fallou waaw nee na mu leen waa jaan la ko téye ba ba bët set rayul nit la téyeeroo ba bët set rayul nit mën na koo lugu li ngeen ma ci tudd rek a tax kon bëggante googu ak mat googu ak am solo googu la moo fi newoon léegi nag kon keroog la bokki Mbàkke ak Musoobe daje fa Seex Bamba di jooy ba woobe naan nga wuy ji yërëmal njaboot gi mbaalu ko mooy musiba am ci Mbàkke parce que foofu moo doon dëkk bi Daaru Manaan boobu génn kër la woon sëñ Tuubaa da koy soog a sanc mënut doon ab dëkk waaw dëkk bi sëñ Tuubaa Mbàkke mooy ab dëkkam fa la toxoo Seex Bamba naa leen dénk naa leen sama borom dégg nga sëñ Tuubaa ne dénk naa leen yàlla ña ko gëmoon nag dañoo toogoon ña nga xam ne nag xawoon nañoo kii daw génn dëkk ba xëy na kenn du leen ci yedd ndax foofu la jamono tolloon daan ne laay digle waaye waxuma ak seeni morom daan ne leen seeni borom laay wax waaye waxuma ak seeni borom xawli laa ilaaha illallaah muhammadun arsalahu ilaa bër saalum ak bur siin fekki mbaaxaan ànd ak tubaab ya bër ngay ak buur mbaadaan kon wax naa la ne la ñii ñëpp ñëwoon nañ bër ngay
Bër Saalum Buur Mbaadaan Ganjool Waalo Siin Jolof ñëpp ñëwoon waaw kon ñëpp ñëwoon moo tax ma ne woon fii la Sëñ Tuubaa xare ak waa réew mi ndax ñooñu ñoo fi taxaw bu doon ensemble ñoo man la ñoo fi nekkal waa réew mi waaw mu daan bi ñu woolee Sëñ Tuubaa nag daan ne ko nag léegi soo ñëwul ñu seet si dëkk bi léegi tey ñu digle kënu yeeg yëpp daal di tàkk Sëñ Musaa Ka nag moo tax bi muy wax lii nga xam ne moom tabaarkàlla fi la ko fekkoon mu doon gone waaye bi Sëñ Tuubaa di daatan fii bàyyi ko ci jamono am na lu mu waxoon ba tudd ko moom bind nay wayit yóbbul ko Sëñ Tuubaa dégg naa Sëñ Ceerno Gelongal di ko wax bindoon ko arab mu ne ko Moussa teeñ koo def wolof ndax samay bokk xam ma daa ne ko ndax man bi ma bëggee tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama borom moo ne ma def ko làmmiñ wi mu nàmp ndax ay bokkam xam ko kon Sëñ Tuubaa moo ko sant moo tax mu ramassé nag l'histoire bi woon fii kon barab la boo xam ne barab bu tedd la guy gaa ngi nii fii la Sëñ Tuubaa jullee xool armée bi taxaw fii yëpp fu ne ñu taxaw fu ne ñu campé xam nga booba baas amul dañuy dàkk roni guy ak roni gi gis nii mu mel rek la mel mu waaxu ba ca guy gële mu daal di fay taxaw jublu penku daan ne ana mbaaxaan waaw mooy gër mi maanaam ana mbaaxaan ñu daal di dem woolu dem fekk fee mu nekk ne mook ay gaayam bëri sin daal di ñëw maam Thierno ngi maam Cheikh Anta ngi sëñ Gaawaan ngi maam Mor Jaara ngi ñoom ñëpp ñu bokk toog keroog ba ni ñibbi nag Sëñ Tuubaa bi mu wàññi ko wàjjanu maam Thierno bi mu waroon la ñibbee Mbàkke keroog la jaar ci jàkka ja nag loolu nga dégg yoon keroog la jaar ci jàkka ja naan wax na fa lool maam Mor Jaara yu baree bari danaan wax dig na leen fa loo xam ne mënee su ko woyaale Sëñ Musaa Ka jàng bi mu dégg mu di ko wax bañ wàññi ko nag maam Thierno war ci fasam sëñ Gaawa maam Jaara moo togg maam si Anta ci fasam maam Mor Jaara ñu ànd dem waaye tubaab bi moom nanguwul Sëñ Tuubaa astandiku ba mu àggee rek dañ daal di yebal ndaw léegi nag fii la leen Sëñ Tuubaa waxee ne leen su ngeen léegi daal xare baa ngi nii yaa ngi nii léegi taal leen seen i dibi su ngeen moomee xare bi yow mbaaxaan yaa ngi ñi nga àndat maamam xërnu bi te lu ma sant ñu def ko waaye bésub keroog dafa mel ni nag leeri badar yi moo leen jàpp ñoom ñëpp ñu tiit ba lox ba xamatuñ fu ñu nekk bëri suñ ko mën a fi daal di ñëw xaw ko taraf wan ko ne ko nag kon léegi comme wax na ne nañ dem visité ji ko nañ dem visité ko ba am preuve xëy na ak waxin woo xam ne kii na tubaab bi daal di xam nga tubaab dafa am égoïsme dafa am rëy léegi ñu daal di d'accord ñu daal di tas bi ñu surax buur yi ñëpp kenn ku ne ñibbi fa nga dëkkoon daanaka ñenn ñi biñ demee nag bay wut ay nit pour ñu dem visiter ji kër ga ci xasida googu Sëñ Tuubaa bi noonu yaa Rahmaanu yaa Rahiim te joxoon ko naar bi moo di ko jàng te mu jàng ko jàngaat ko Sëñ Tuubaa ne ko doy na bi gaa yi demee daf ne ko soo ko dolli waatoon malaaka yi nga xam ne sama borom bi may sant ma defar xasida gi mu yàlla yaa Rahmaan rawxaan yooyu nga xam ne sama borom dana leen defi jëmm kon ñu taxaw jàkkaarloo ak ñoom te kon buñu leen gisee dañu faatu ñoom ñëpp waaw te moom xam nga amul lor moom Sëñ Tuubaa moom amul lor at mooma nag mooy 1903 ci mois de juin ba la tolla woon loola it ca la tubaab ba bindee woon si Ahmadu Bamba non violence bi ngay dégg ca lañ ko bindee woon Omar Ñang lañ yebaloon fii ci dëkk bi mu ñëw jébbalu doon ab taalibe ci ñi nga xam ne ñoom itam agent secret yi gën a graver affaire bi am xaalis nag di ñëw léeg-léeg mu wéet ak benn seex wane na ko ci yow laa jaayante dafa Sëñ Tuubaa woo ko benn bés daan ne ko Omar mu ne ko sama kër ñaari kuy njëkk duñ fi daanante moom lay ko njëkkoon wax booba xam na ne agent secret xam na lu mu fi wut mu ne ko sama kër jàmm fi ne waaye taxut ñu kii ko léegi benn waaye boo xam ne bi fii la nekkoon ci comptoir nga xam ne agent secret boo demee lii may wax nag ku dem ca lettre bi le commandant de ki AOF laa la wax de bi nekkoon Saint-Louis lettre ba binta jox ko maam Cheikh Ibra Fall ne ko yóbbu ko daan ne Sëñ Tuubaa li ma ci mën a wax naa ko li ma ci mënta wax nag wax naa ko Cheikh Ibra Fall na la ko wax kon ñi jàpp ne Cheikh Ibra Fall dof la woon boo xam ne mënta wax ak Sëñ Tuubaa c'est faux am na loo xam ne soo ko waxee da ngay yàq l'histoire di su ko yàq ci ñi gënoon a am xel la bokk ci ñi gënoon a civilisé la bokk xëy na nag méthode ba nga xam ne moom la doon liggéeyee la ñu bëri moom photo boobu rek lañ jël image booba mooy maam Cheikh mu defoon njañ di yenu ay ndab di yenu ay bant di ko indil sëriñ bi di liggéey waaye ak yërëm yi taxaas yi di ko waaw kay yàggul bi mu demee nag ba Cheikh Samba Sembi la ëppoon lu muy sol yëre yu rafet lay sol waaw jeex na ak ay suub yu rafet yor kaalaam buy dikk ci sëriñ bi nag dana foq kaalaam xëy na loolu nag mën na am nit gis ko ci benn xaal mu jàpp ne noonu lay maam Cheikh Fall di mel waaye lii lettre la boo xam ne tubaab bi dafa dem maam Cheikh Fall dafa dem waxtaan ci ak moom bi situation bi mel ni daal di koy jox benn lettre daal ne ko nag sëñ tubaab bettu ma la maa ngi ñëw daal di jël mbaaxaan mii ma wax léegi ak daal di jël kii yamar fee ca waalo daal ne leen na ngeen dem jaare ji fa di côté ferlu ba kari fa sëriñ bi te ñi ngeen àndat jox leen 150 soldats
jox ñu ànd ak seen i fetal waaw jox leen seen i bal jox leen seen yëpp daane leen nag ñi ngeen di àndat na ngeen dox te ànd ak tey te bu leen xam waxal fu ngeen jëm kon boobu ñoo xamuñ ne Sëñ Tuubaa lañ jëm daane ñoom ñaar képp ñoo ko ci xam daane na ngeen jaaree yoonu ferlo bi mooy yoonu Jolof fi pour tiim Sëñ Tuubaa ca kaw léegi nag ki nekkoon njaareem moom itam ñu wax ko na ñëw ba côté nga ba côté yëpp campé fi ñu jóge woon siit ñoom itam ñu ñëw ba côté ngay si ñëg yu mel noonu kon ñu daje fii bokkul ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon ci alentour pour xam ne bu Sëñ Tuubaa bëggee daw ñu jàpp ko ci biir lettre bi mu daan ne ko yaa ngi def risque ci sa bopp yow sa bakkan mën na ci def waaye ak say ñooñ xëy na nag waa dëkk beeg waa réew mi ñooñu lañ di gisoon wala ñooñu lañ di xam ne affaire bi toll na foo xam ne faaw ñu dem ba ci sëriñ bi ñeneen ñi def ay délégation dem ci sëriñ bi di ko ñaan naan ko demal wuy ji tubaab bi lu ko mooy su bëggee dal fii day yàq dëkk bi ndax moom li mu ko waxoon daf ne ko damay détruire Mbàkke ndax xam ne mooy basam su ma ko yàqee léegi rey ña ca des jàpp ñi ci des def leen i jaam nangam loolu mooy waxam boobu it xamoon nañ ne Sëñ Tuubaa mi yàlla sàmm génne ko mu daj fa lam fa daj bu dellu si waatee ay ñii di ko jéem a fexel duñ ko man waaye nag ginnaaw ñoom fekke wuñ ko woon ca Gabon xamuñ woon nu fa yëfa ji demee ak loo leen mën a wax sunu borom bëgg nag ñoom seen bopp ñu teg seen bët waa ca lam jàmbaar ga mu dajale nag réew mépp nag daj tubaab bi dajaleen fang leen indi fii ndax ay kàngamam la ñu woon ñu yor seen arme ne leen Sëñ Tuubaa nag ci la ñu dal ci koom far force ñëw visite këram te boobu bu ñu bàyyoon visite këram dañu yor ay arme def ko fa pare wane ne yow yaa ko fi indi daal di koy tuumaal def ko leen waaye suñu borom moo ko aar kon avant ñoom ñuy jël ndaw yi di àgg moom Sëñ Tuubaa daje na ak ñoom waaye ba mu demee ba mu àggee waxuñ defuñ dara mu waaxu fii tey daal di ñëw julli fi ñaar rakka takkusaan xëy na julli na ko fi bu fekkee diggante tisbaar ak takkusaan kon dafay julli ñaar rakka ba noppi bi dajee bi noppee mu soog a julli takkusaan waaye fii daal mooy jullikaay boo xam ne Sëñ Tuubaa moom fonk na ko suñu Omar Gelongal dem na njaareem yoon bi mu ko mujj gis mu wax ko ne ko soo fa jaaree jox ko ne ko defal ma fa lii kon xam naa moo war a suñ tànk yi ñu bëgg a dundalaat barab bi nag incha allah yal na ko yàlla def ni mel muy mirin ci communauté bu kii la bokk bu Kayal waaye nag Mbàkke yi ni soriwul ndax Mbàkke tey boo demee fii rek boo génnee ba ci côté stade bi fa la yem ak Mbàkke loolu moo tax mu mel nii suufu su Kayal la woon kon yàlla boole dimbali sunu mottali sunu yéene jërëjëf docteur ñu ngi lay nuyu te di la gërëm bu baax ndigal lii leen sëñ Muntaxa jox yàlla na ngeen ci am ndam moom it yàlla may ko ci ndam ndax yàlla may na ko ku dégg yoonu murid la waaye ku nu jig la it sunu xilaafa gii alhamdulilahi rabbil alamin am na jàmm te mbooleem adduna bi damay wax ne jamonoom li fi dikk ci ay représentant diplomatique li fi dikk ci ay nit yoo xam ne ay chef religieux lañ ci gox yi adduna yi man de mosuma koo gis loolu nag Sëñ Tuubaa moo mel noonu yàlla na ko fa sunu borom yàggal nu yàgg feek moom di nuyu bokk yëpp di nuyu suñu Alaaji mi nga xam ne tey mooy chef du village bi ak suñu Alaaji Lay mi nga xam ne mooy chef du village bi fii la kër baayam nekkoon ñoom ñaar ñoo seq muy Mirine 1 ak Mirine 2 loolu pexe fay kii ñoo taxoon ñu def ko waaye benn penc la benn bokk la woon ndax Njoogu Binta mi leen jur ñooñu Binta Njaay ak ñi ak ki dëkkoon fii ñi moom fii ñoo bokk ndey ak baay kon nag alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla boole jàppale jërëjëf